Tanti. man daal dama bëggoon ñu waxtaan parce que dama am benn surprise bu bëgg defal biddéew. surprise waaw. ma déjà rek ak weeru koor gi déjà mi ngi invité ku nekk di ko invité ci biir waajal déjà ci laa xalaat man pourquoi pas may bil ko benn restaurant. C'est une bonne idée, Mass. Déjà instant bi am naa local bi pratiquement gère naa lépp ay quelques finitions rek moo ci des. te bëgg naa sax yow ñu jël si un jour ñu ànd fa ñu dem nga visité ko. Ii Mass loolu dama ciy bëgg xoolal saa yow pare ñu dem. C'est une très bonne idée. Man je t'accompagne de ànd naa ci ak yow. jigéen boo ko bëggee da ko defal li mu bëgg te ko biddéew toog la bëgg ñu bàyyi may bil ko restaurant. ma ne noonu la jigéen dañ koy teral. ànd naa ci ak yow de. li ma nag bu ko wax kenn de. du ma ko wax. ngay seet de tàmp mën nga arrêté ndax nekk fi tàmp yi bu dee ki ngay seet bu dee tulaay ko yónni ba mu bari doole waaw maa ko yónni am ci plein droit yónni ko droit plein comme batterie plein droit plein comme oto bu nu chargé essence plein ba xool jeeg bi koy dindi loolu ca plein wala waaye yow faama lan la ci la lu fi war ngay biiñ ak di def say affaire nii pour lan la tulaaja laa lay laaj ngay xataraayu nii lan la parce que xam naa bu na remiti na miti gis nga bis bu neexee neexal bu mitee miti ba ma ñëwee fii démb di la baal mënoon nga ma baal àdduna teraanga kese la mais dangaa rejeté ko comme rejeté nga ko ci guerre nga ma woo fii moom ëpp doole ni de dóor ko moo fi am ak nit yore arme viol la te am naa fit bi pare nga ña pare la nga ma xiyam ñaan ma yaa pare gi d'accord nga ne jéeg benn jéeg du ko fi jëlee man mii jéeg bi nag maa ko fi jëlee kon biro nga ne da nga am droit ci tulaay ba mu bari doole man awma droit ci moom yow amoo droit dafa tànk fii ci ëtt bi xam nga lu ma bëgg ba nga fii ni nga toog nii yow fi nga toog nii dama bëgg nga jukk fii sama territoire ay way mbete maman chérie fii maa ko moom fii sama territoire la wéroo kon wéroo loolu aaw yi lan ko waye loolu benn ñaareel du ma ni fii du sama territoire wéroo dégguma dëkk Fama yaakaar naa yow mi yaa wéroon nag xam nga lan laa bëgg je veux pas me faire répéter je veux que tu te lèves et que tu dégages d'ici dégguma daal yaa gën a dégg li ma wax non loo koy taaj jomam su ma sañoon maax yowee àndandoo waaye nag comme fi mu ne dangay jaar sa kër Mass bu may wàccee rek yow fexeel ba bu ma la jiitu bëgg naa bu ma gestoo gauche gis la su ma gestoo droite gis la sa loxo set moo waral ma bëgg nga jege ma jox la sama enveloppe yi D'accord yaay. yu duun yépp nag ber ko ma ber ko waaw. nga bañ ko ubbi bañu toog waaye nag yaay man li ma gën a doon Mass bu fekkee yàkkamtiwul ma wàcc rek changé wu ñu dem. du ci Mass am na gan yoo xam ne ñu nga taxaw di ma xaar xam nga kooku toog a xajatu fi dëgg loolu rek la mais du ma yàgg yow kay Mass daf may wàccee rek danaa def tout avant ñuy dugal rek yaay. may dugg waaw Fane maa ngi dem waaw maa ngi ñëw d'accord maa jox am sa nijaay ñu ngi bi. maay bro Moussa waaw. Moussa ñëwal balaa muy tàdd nag pare ngeen. ah ñu la jiitu nañ ma sax ma ci buntu ba di ma xaar loolu de warul moom. sa taxantaan bi fu mu jëm moom dafa bëgg a dem fële pour seetaan kii bi conférence bi dafa bëgg a découvrir. ah waxoo ko nañ fay demee ah loxoy neen demu fa di danga participer kii participer man ma yore sama xaalis yow tam waaye yaay bàyyi ko moom gan la pour mu découvrir rek xool ni ñuy defee suñuy conférence loolu rek la. waa léegi nag moo tax nag ma koy wax man daal sénégalais yi daal jaaxal nañ ma booy wax dëgg sax duñ ko nangu ah mais li xew Sénégal doo ko wax li waa Sénégal di def kan moo fi dem ko conférence loxoy neen yaa moom day seetaan rek nag yow. seetaan bi dañ koy fay nag di qu'est-ce qu'elle dit qu'est-ce qu'elle Bon, elle dit que à la conférence là, ce sont les tenues blanches qui sont exigées. mais tu m'as pas dit ça grande sœur attends je m'en vais changer la tenue ah pas la peine là-bas on participe avant d'aller ah bon oui mais grande sœur depuis quand on participe pour une cérémonie religieuse demande à ton mari il m'a donné de l'argent elle aussi elle a participé moi j'ai de l'argent avec moi depuis ton arrivée tu as entendu cette cérémonie je parle de ça hein qu'est-ce que tu as fait pour moi mais parce que je ne peux pas donner de l'argent pour une cérémonie religieuse même toi-même depuis quand donc tu restes ok je préfère rester hein je ne peux pas donner mon argent je vais regarder comment Biden
fait la cuisine, elle va m'apprendre beaucoup de choses et tout. Donc au Sénégal, c'est comme ça. Partez, moi je reste avec vidéo. Je préfère rester avec vidéo. Oui, je vais rester. Oui, chérie, à tout à l'heure. Ça, c'est quel genre de cérémonie religieuse où on doit payer quelque chose? Maman, elle aime trop l'argent, les escrocs. Hein? Elle pense que moi, je suis venue avec les cantines d'argent, que vraiment, au Gabon, là-bas, on ramassait l'argent au sol. Quand j'arrive ici, je dois lui donner l'argent. Même mes 100 francs, je ne peux pas lui remettre ça. Allô, kër dan wàññi sa rajo oto bi nga déglu ma kër dan gis nga lii dafa métti parce que man mënu ma moom sama kër gi say feeg yow ba dara dul dara yéy fi dem yéy fi Dakar muñ fi lu neex muñ fi lu naqare tey jeeg taxaw tiim ma di ma woyal wayu Jibi Daraame fii maa ko moom fii sama territoire la maman Siré ko wayen pour lan aw man aw jeeg ñaareel dina ma wax loolu man ñaareel dama lay laaj xanaa Miss Thiam nee na teral na ma fii interdit na ma fii dootuma fi teg sama tànk yaa ngi maa dégg kër yaa ngi maa dégg interdit na ma fii bu ma fi tegati sama tànk ba ci waañ bi mu tax tamaa aaye ba ci waañ bi nee na duma togg tey mu ngi nii taxaw nag. léegi ana Miss. mu ngi noonu di la dégg. Miss. maa lay dégg béeb. waaw mais attends yow tamit moom moo ay. kër dan waxuma la ngay jàmm sant ku ni ko dëkk bari jàmm de ay moo aaye ta bàyyi ko moo aaye bàyyi ko moo waxal wax bu leer bul jeng damaa tooñ ne ko kii mooy aaw moom kër gi moomoo kër gi ba koy tere wax ko loolu maa ngi lay dégg. Fama. Miss Thiam danaa aye nga dugg ci waañ bi. waaw ak appartement bi yëpp. waaw danga maa woo kalaame ma ak moom. waaw bàyyi ma man tamit ma wax ak moom à ma manière pour nu mu la bàyyee nga dugg ci waañ bi. mu ngi lay dégg mais lii ba laa la def. waaw yow boo mënoon a dugal sa bopp ci waañ bi doo ma woo. waaw. waaw danga may kalaame nag. dina boo ma kalaame nag may bàyyi li ci des man ma toppatoo ko. bàyyi la nga dugg ci waañ bi. allez vas-y vas-y. yéen ñaar rek ka fa ne. vas-y. waaw te moo la loo moo la laaj. kër doonal kilifa àtte dëgg doonal kilifa nga may élève ba loolu nag ay yoon na sunna la gàtt nga waxal rek li nga war a wax l'essentiel bi. moom mu ngi lay dégg. allo chérie. Bé maa lay dégg. naka journée bi. Oui ça va chérie et toi. ça va tu vois. waaye yow xam yow kër. yow kër dan mooy kañ kër dan bi mooy kañ day mos a élève ça va naka tubaab yeeg. Fama, mise en scène bi yëpp vraiment ça n'en vaut pas la peine. Ok, tu te lèves et tu sors d'ici. jugal nga abal ma sama ëtt. yow Miss doo bàyyi waxul génn boobu yow mënoo bàyyi loolu wax jooju bàyyi ko déggoo ne ma damay énervé te sama énervé damay teggi 29 carreaux daaneel plafond bi xoos maami peinture bi kon wéeroo ne xamoo ma nag. déedéet non je ne énerve pas man kay ma la bëggoon poser question mu ngi mel ni xoolal nga nii nga ma waxee nii Miss Fama génnal fii nga insisté ci nii exemple nga insisté léegi su ma bañoon te kenn nekkul ci kër gi man ak yow ak yàlla ma bañ. man doxuma ci ay exemple. man je passe direct à l'action. tu te lèves et tu sors d'ici Fama. yow xamoo foo ne moom. billaay Miss kuy wër ak imbis ak kaña yow kaña yow ko mën a yow yow boo nekkee jigéen dañ accepté yow boo nekkee jigéen dañ ñëwal sa làmbe nga doon di wax waaye xamoo bu baax. kala na xamoo génne ma def la lu bees sa boole kaña bi nga doon nitu dara yow fi nga ma fi interdit sëy naa fi ay at ñëwoon fi vas-y allez vas-y. Bonjour. Tata. Tata. Qu'est-ce qui se passe? Où est le tonton? Tonton est parti avec sa grande sœur. Cette sorcière-là. Ah, et toi? Tu ne pars plus? Partir où? Mais elle m'a interdit de partir. Parce que je n'ai pas cotisé. Elle voulait l'argent. Je n'ai pas donné l'argent. Je ne comprends pas pourquoi je vais donner l'argent pour une cérémonie religieuse. C'est la première fois que j'entends ça. De l'argent? Mais oui, elle m'a demandé de l'argent. Ta belle-mère sorcière là. Écoute, Tata, c'est pas grave. Faut laisser tomber. Tu ne laisses pas tomber. Non, je ne laisse pas. Tata, je suis là, non?
Écoute, aujourd'hui, je vais te préparer un bon hachis igname. Tu vas bien te régaler. Igname, mais c'est un plat de chez moi. Ah, je vais bien manger aujourd'hui. Bidé, prépare vite. Comme ça, on mange avant leur arrivée, on finit tout. Hein? Comme ça, quand elle va revenir, comme elle aime s'asseoir là, elle va s'asseoir là, sa place préférée là, elle va avaler les mouches. Elles vont de mourir de faim quand elles vont venir. Ah, Bidé, vraiment, c'est toi qui me donnes toujours le sourire dans cette maison. Sans toi, mes journées seront vraiment lugubres et noires. ak Maggi Arôme sa wàññi ngi gën a yànja gën a melax ak yow tamit Maggi Arôme am na ingrédients yi nga sopp yépp cafka gi xeet gu neex gi ak couleur dorée bii ci arôme Maggi ak soble piment vert ak laaj seeni togg gën a tina saf ak bii xeetu arôme bu riche Maggi Arôme mooy seen àndandoo bu gën a wóor ci safal seeni ceeb ak sauce Maggi Arôme roy du nur ak piir ak Maggi Arôme toggal soppi sa dundu. yaay pare naa de ma defar wala. Bidéo teel na de ne gëndagul tuuti nga door a defar. Bidé, t'as fini. Je peux venir t'aider, te donner un coup de main. Bidéo kii de boo ko dugalee ci waañ wi doo fi andi lekk lépp la naan dindeex ndax kii xam nga ne dafa xiife fa mu jóge. Qu'est-ce qu'elle raconte? Allez, dis-moi, est-ce que tu peux me dire où est-ce que tu as rencontré tonton? Tonton? Oui. Je vais te dire. Tonton, je l'ai rencontré dans un endroit qu'on appelle derrière l'Assemblée, au Gabon. Il y a beaucoup de bars là-bas. Bars? Oui, j'étais en train de boire ma bière. Tu n'aurais pas voulu payer des habits dans mon magasin là? Après tu as prétexté avoir oublié ta pochette dans mon magasin et par là tu es venu me draguer comme ça et tu mens comme ça devant les gens là. Hein? Et moi je ne mens pas. Faut pas me faire mentir devant tes parents. Il faut leur dire la vérité. C'est tout. Moussa kon tangalam nga nekke woon foofu. Moussa tangalam nga fa nekke woon. ñëw fii asalaamaaleykum. ñu woon ko ci julli Salam. Mas. Bilal. maa ngi ça va naka tey. ça va sant yàlla bu baax. maman tey toog na fa macha allah et puis nag sigil nga ma. wallaay sigil sam bopp. kontaan si yow mu ñëwoon rek jaar ndokkale la. billaay kontaan naa ci. si lan gisoon la léegi loo mënoon ñëw nii sax c'est urgent waxtaan ak yow. gisante. ah gisante gi xaju fi nag yow tam. waxtaan ci urgent. yow tey yëpp ñoo yendu di. waxoo dara ba léegi. bàyyi ba beneen. ah waay maman yow kër ñëw naa fi di waxtaan ma gis nga ne ma noonu beneen yoon. Le vieux? Qu'est-ce que vous racontez? Non, c'est un peu compliqué. Non mais tata, nous nous faisons vraiment. Non, quoi. Le vieux, explique-moi, je veux comprendre. Lan nga bëgg? Tata, man néewul doole bu ma néew de wax dafa am lu ma waxoon man ak yow. maa ngi gore ba tey. ngor dafa am gore am te maa nga gore. waaw yemal foofu. Mais boo doonee gore jëfee ko tata yow tamit. Expliquez-moi. Depuis qu'il parle là, expliquez-moi. Bilal mënumaa jóg fii ma toog. Tu sais que c'est un peu compliqué. Ah. Est-ce qu'il est compliqué? Maman là, ce qu'il est en train de faire là, c'est pas normal. Elle veut donner son frère à maman. Pour deuxième femme quoi. Bilal. Bilal. Bilal yaa ngi saalit de. Mais Mas.
yow de di nga xam ne kii xolam bi maa ko yor. du demal rek yow ñàkk nga dootoo ko amati pare nga ci.